c'est-à-dire rey goo xam ne tay ko par accident lay doon mu nekk légitime défense wala lu mu mën a doon soit ci condition yu ñu ko bàyyee feebar na ba mënta nekk kaso soit des questions des centaines de questions ah yoo xam ni mën nañ ko poser waaye nag Mata xam naa loolu sax dinaa ci dellusiwaat li tax mun ma taxaw ci question yooyu nag xam nga dama ci def point d'interrogation mais li tax nag mënu ma cee taxaw mooy génn daal bëgg a reyaat nit. mais yow mënoo cee taxaw mais man mën naa ci andi éclaircissement parce que da nga laajte ci yan condition lañ ko jàppee. waaw mën ngeen di éclaircissement quoi maanaam c'est-à-dire dama bëggoon a développer bàyyi la nga ñëw c'est-à-dire li tax question bu njëkk bi moom thèse boobu dañ koy dindi muy daf koy def te tay ko li tax ma koy dindi mooy comme mi ngi ko doon jéem a defaat rek mooy bu njëkk ba moo ko tey bu dee dafa am ay leeral yu ci bëgg a indi ñu ngi lay déglu bu ko defee ñu mën a continuer. comme si premier cas bi ci lenn lañ ko jàppee woon muy wàllum agression dafa amoon ku mu bëggoon agressé par la suite la ko faat mun naa ne même scénario bi aussi moom la reprendre ni ki le 29 bi nga xam ne moom la ñu weesu rek muy le 29 décembre bi ndax ki nga xam ne it moom la tegoon loxo ci mbir bu ñu ko tegaat loxo it kooku da ko jéemoon agressé bëggoon koo faat aussi c'est juste que kooku dafa jéem a défendre boppam ci noonu sax mun nañ ne kooku jëlee na ci ay gaañu kon comme ni nga ko waxee rek dañ koy dëggalaat première veille bi li mu teyoon la lu mu prémédité woon la parce que lenn la bëggoon mooy fokkati alalu jàmbur te ñeneen day am li nga xam ne lu bëri daf leen di jaral rey daf leen di jaral lu nekk lenn lañ ci wax muy xëj na foofu mun nañ ne justice bi lu ñu war a xoolaat la parce que Mata ku faat nit tëjuñu la lu dul juróomi at dong yaakaar naa loolu lu ñu war a mën a wax la wala lu ñu war a mën a taxaw. maanaam di ñu ko bàyyi. am nañ ci responsabilité bu mag a mag ci lim naroon def. heureusement ba réussiru ko mais bu ko réussiroon sax ci lay gën a garaaw c'est-à-dire doomu aadama boo xam ne dafa faat bakkan ci ak tayeef. nga téye ko juróomi at. mel ni ku sàcc pitax. maanaam am na ay mbir yoo xam ne àggul ci faat bakkan te bu ko nit defee. man normalement dama jàpp ni warul gaaw a gisaat jant bi bu dee dina ko gisaat faat bakkan moom képp ku ko def ci tayeef buñ la faatul it waroo gisaat jant bi ak tayeef nag laa wax ndaxte àdduna moom daa doon loo xam ni parfois yu mel noonu mën nay am waaye day fekk ka koy def àndul ak sagom wala tayu ko buñ demee ba ci biir dañuy xam ni woon ak tayeef waaye faat bakkan nag ci maa tay ci da ngaa yor weccet ma bëgg koo nangu. faat bakkan ci jox ma sa 500 francs yii nekk sa poos. faat bakkan jox ma ci sa 1000 francs yii nekk sa poos ma bañ. nga génnee paak ni danga may rey ci xaalis boo xam ne maa ko liggéey. kooku buñ ko jàppee buñ fekkee nekkuñu réew moo xam tamit li ñuy wax la peine capitale la peine de mort. ñu ngi koy appliquer aussi kooku dañ ko war a tëj ci kaso bi ba mu génn àdduna fa yàllaahu ñu génnee ko suuli. c'est la triste réalité ah. su ma waxee maanaam. Mata dafa am leen li nga xam ne dañ cee war a taxaw parce que gis nañ léegi violence bi bëri na faat bakkan yi bëri na jàppoon ni lii moo ko waral parce que tey nit day def benn crime dem bay faat bakkanu doomu aadama Mata ñu tëj la lu tolloo juróomi at kaso képp ci ki nga xam ni bakkanu doomu aadama nga jël. ban kër taskay xibaar moo bind xabaar boobu. mooy seen web mu ñoo ko bind. moo may si moo ko bind man non li tax mu jaaxal ma mooy c'est-à-dire dafa tudd daal. c'est-à-dire bakkanu doomu aadama siñ bi yow maanaam soxna aadama nga baal ma ko amee bakkanu doomu aadama c'est-à-dire du caaxaan de maanaam nit quoi nit ak i noppam maanaam nit ak i noppam ak ni ko yàlla teralee nit ak i noppam ak ni ko saa borom bëggee nga jàpp ko faat bakkanam parce que dafa yor loo bëgg waaye ndaw samba dafa yomb daal dafa yomb trop c'est inimaginable c'est-à-dire dañu nekk ci monde boo xam ne nag nit ñi xawma dañu dof xawma lan moo leen jot mais bakkan doomu aadama nga faat ko parce que dafa yor loo xam ne bëgg naa ko moom c'est-à-dire loolu c'est impardonnable képp ku ko def dañ laa war a jàpp ñu li waa ji naan teg ci code ñu teg la ci code c'est-à-dire yaraat la bu fekkee dañoo nekk réew moo xam ne dañuy faate ñu faat la bu dee dañoo nekk réew xam dañuy tëje ñu tëj la ba yàlla faat la fa yàllaahu nga génn àdduna buñ la dee ñaanal ñu ñaanal la buñ la ñaanal ñu jàpp la suul la xam ni loolu la yàlla dogal waaye nekk ci am réew rey nit ñu bàyyi la nga génn di dox say soxla ba bëgg a reyaat quoi waaye ndaw sàmba léegi bu ko reyoon nag mais loolu la ci jublu woon mais yaa ngi imaginer mu réussir li mu bëggoon
ay waay ndaw Samba maanaam bu réussiroon ba rey kooku noonu léegi. en tout cas quelque chose est sûr mooy waruñu ko àtte sax si tentative de meurtre mais dañ ko war a accuser ci li nga xam ne moom mooy meurtre parce que kooku loolu la bëggoon. maanaam ay kooku pexewam man bu antu woon mooy carrément da koy faat. kooku man lenn képp laay ñaan bu dee man damaa ñaan. lenn képp laay ñaan ñu damm ca caabi ja dégg nga baat boobu. tëj ko ba damm ca caabi ja. wala parce que li tax ma ne tëj ko man na xam ne may wax parfois gars yi ni kii soxor na quoi mais man dafa am yoo xam ni dama ko munte muñ xaw ma xam nga loolu nit man dafa am yoo xam ni. yàlla daa dogal ni munuma koo muñ rawatina ay faat bakkan nag mbir yu mel noonu man moom yooyu moom su ma déggee nit faat na bakkanu nit li may njëkk xalaat mooy lan moo ko motiver à ce que mu def ko parce que aussi amul lu action boo xam bu légitime lay doon bu mën a tax nit faat bakkan doomu aadama c'est-à-dire fii àdduna doomu aadama mën na def lu nekk ñu comprendre ko ñu ni lan moo ko motiver ñu ni nangam ñu comprendre ko mais dafa am ñaar yoo xam ni saa yu ko nit defee rek maanaam c'est-à-dire bala ñuy poser wu la question lan moo tax mu def ko bu dee ba mu koy def moo ko tey bala ñuy poser wu la question lan moo tax mu def ko nañ ko teg ci yoon ba pare muy viol ak rey doomu aadama viol moom sax amul poser la question lan moo tax mu def ko mais bu dee rey nit ak yenn mbir yi am na yoo xam bu ko nit defee dañ ko war a teg ci yoon c'est dañ ko war a teg ci yoon parce que kaso moom mooy place am c'est-à-dire bakkan doomu aadama yow yàlla yow magum jëm mu toll ni yàlla maanaam xool la ni mu ko neexee mu bind la xool ka ne ni mu ko neexee mu bind ko yow nga ni yaay jël dund kooku daal ay way ndaw Samba o dafa yomb billaahi dafa yomb maanaam dafa yomb lool ci magum jëmm mu toll ni yàlla mu bind ka